ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. noo ngi lay nuyu di la jaajëfal di la dalal ci sunu chaîne bi di Asrar TV. su fekkee abonné goo noo ngi sàkku nga bës ci bouton s'abonner activer cloche de notification bi bu ko defee bépp vidéo bu nu dugal nga mën cee jot. sunu vidéo tey bi nag mi ngi jëm ci muslaay. buñ nee muslaay nga dégg ci lu lay musal muy kaaraange goo xamante si ne dana dox ci lépp loo xamante si ne mën na laa lor, moo xam loraange googu ci doomu aadama lay jóge wala ci jinne. ndaxte cat ak bët bu bon làmmiñu bon loolu lu am la, te am na ay xissa yu koy firndeel ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam. te cat day mbir moo xamante si ne mën naa dox digg doomu aadama bi ci lu baree bari, xam ne da ko yàqal. bët bu bon it noonu, làmmiñu bon it noonu. te dañoo nekk ci société boo xamante si ne ñenn ñi bëgguñu nit ku leen raw, bëgguñu it nit koo xamante ne yaa ngi yokk. buñ la gisee ne yaa ngi yokk rek dañuy def luñ mën ngir yàqal la, dem ci jéem laa njabar ak lu ne. am ci it nit ñoo xamante ne amaana sequ leen dara waaye ñoom ki ñaan moo leen jàpp. day mel na ñoom yàlla da leen nattoo bëgguñu gis nit ku yokk. du ngeen seq dara waaye buñ gisee ne yaa ngi yokk rek dañuy dem ci njabarkat yi ngir jéem a def ay loraange ba yàqal la. moo tax doomu aadama bi war naa aaru lu mën wut ay kaaraange ba nga xamante ne dana të nit te jinne ci kàttanu yàlla. am gépp loraange goo xamante ne mën naa jóge ci nit wala mu jóge ci jinne rek ci kàttanu yàlla dana ca mucc. moo tax ñu indi leen secret bii nga xamante ne ci alquranul karim la bàyyi ko. xam naa nag dana xaw a nduru lu simple. am ñenn ñi ñoom li ñuy gën a gëm mooy lu ñàng, ay xeetu nit ñoo xamante ne dañuy ñàng daan ci colin wala bërëb ba nekk wala di def yu ñàng. déedéet, te alquranul karim ci wàllum kaaraangeeg bayraag ak lu mën a doon am dara ëpp ko doole, dara it gënu koo efficace ci yooyu noonu ma lim ak yeneen ak yeneen. moo tax jërul xeet.
tayit lu wër la insha allahu taala. xam ngeen ne alquran day faj dañ ci mocc. dégg ngeen it xisab saxaaba yooye nga xamante si ne dafa am kun dajeeloon moccal ko wala bu kenn ka moccal ko te ci faatixa képp la ko moccale comme ni ngeen ko xame ñàkkul ni dégg ngeen ko. secret bi nag mooy fukki saar yi mujj ci alquranul karim maanaam ci juzu 30 bi di commencé alam tara kayfa ba ci minal jinnati wan naas xane fukki saar la. yooyu ngay bind ci fooy bu weex. boo ko bindee ba noppi nag bu la neexee nga sangoo ko, bu la neexee mën nga koo takk. yaay xool bu la ci jubu. yow mi koy seetaan su fekkee mën ngaa bind da ngay dem nga bindal ko sa bopp. bu fekkee mënoo koo bind it mën ngaa xoolub donga wala ku mën a bind mu bindal la ko. su la ko bindee ba noppi nag mooy nii ñu ko waxee nan nga koy defee. mooy mën nga koo takk wala it nga sangoo ko. incha allahu taala di nga am kaaraange, di nga aaru ci lor gu jóge ci doomu aadama wala gu jóge ci junne incha allahu taala. jërul sàggan. nit ki moom lu mën a def ba aaru rek du doy te lum ci man baax na. doo nekk ci société boo xamante ne wàllum njabar moom dafay tasaaroo lool. kiñaan it dafa am ci ñenn ñi te kiñaan day yóbbe lu ne doomu aadama bi. moo tax aaru baax na. bokk na ci it lii aar doomu aadama bi ba tey mooy di maytoo njëkk ci marché ak di fa mujj. ndaxte marché day bërëb bu jinne. yooyu it bokk na ci li mën a aar doomu aadama. ak it di taxoo njàpp. bokk na ci it muy lu am solo mooy azkar yi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam da koo joxe. aaudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq suba gi ñetti yoon boo ko jàngee incha allah ba bu ngoon gi dugg moom da nga mucc. bu ngoon gee nga jàngaat ko ñetti yoon ba ba xeer suba it da nga mucc. waaw kon loolu lu am solo la. waaye secret bi ni la woon tey moom mooy alam tara kayfa bii nga xamante ne moom ngay commencé ba ci minal jinnati wan naas di fukki saar nga bind ko nga takk ko wala nga sangoo ko. kon vidéo tey bi loolu la woon. ñoo ngi sàkku nga abonné bu fekkee abonné go aimé partage ko ci képp koo xamante ne sa mbokkum jullit la te nga yéene ko lu baax. jaay ngeen jëf ba bay ñoon ci beneen vidéo.